الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم samay mbokk jullit gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di leen ziyaar di leen wàccee seen wàccuwaay tey xadis bi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaanee mooy xadis bi nga xam ne day wax ci jigéen yoon bi nga xam ne su ko toppee rek insha allah aljana la jëm kon soxna yi bàyyi leen ko xel bu baax yomb na yombul waaye soo góorgóorloo yàlla jàppale la ni da ngay góorgóorlu yàlla jàppale la mais doo toog kese yàlla mooy wërsëgal ñépp waaye toog kese tamit baaxul yaafus baaxul da ngay jug dem uti yàlla jàppale la jox la moo tax jigéen su melokaan yi may waaje wax yonent bi jàngal ñu ko ci benn xadiis kooku aljana la jëm qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla bi nee na sangu-sang ñi nee na sallallahu alayhi wa sallam ida sallat il mar'atu xamsaha sang bi nee na su nekkee jigéenu jullit bi julli na juróomi julleem mooy les 5 prières quotidiennes juróomi julli yëpp mu respecté ko di ko def ci waxtam joxe ko comme nu mu waree du fa yem de waaye wa soomat shahraha gannaaw ba mu taxawalee julli juróom yi joxe ko comme nu mu waree respecté ko dëgg respecté topp mu woor weeru koor su teroo mu woor ko woor bu mucc ayib wa xassanat farjaha du fa yem de waaye moom jigéenu jullit bi day sàmm pëyam mooy sexam da koy sàmm ba du sekk keneen ku dul jëkkëram du bàyyi ba jëkkëram génn mu entere góor waaye fu mu mënti nekk rek day ragal yàlla xam ne yàlla mi ngi koy gis loolu yóbbee ko mu sàmm pëyam ba du ko jox keneen ku dul jëkkëram teg ci tamit wa ataat zawjaha mu topp ndigalu jëkkëram ci lu neex yàlla lépp lu ko jëkkëram digal mu neex yàlla ak yonentam mu topp ko ci waaye su nekkee sa jëkkër dala digal li nga xam ne yàlla da ko tere ak yonentam doo ko topp ndaxte la taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq yonent bi nee na kenn du topp mbindeef bay mooy borom mbindeef yi te mooy yàlla subhanahu wa taala mu ne jigéen bu def lii melokaan yi qiila laha dañ ko naan daal udxili aljannata dugal aljana min ayi abwaabil jannati shi'ti ci buntu bu la neex ci buntu aljana juróom-ñett yi jaar fa la neex nga dugg aljana loolu lañ koy wax yawmal qiyaama kon yéen jigéen ñi góorgóorlu leen ci lii nag ci la ñuy concurrence ci la ñuy njëkkante ndaxte àdduna bi day jeex te àllaaxira mooy sax dakk kon góorgóorlu leen ci melokaan yi meloo ko su ko defee yàlla mën leen tàbbal aljana yàlla na yàlla yombal leen ko yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la ngeen jéggalul ñu ko sunu borom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu